assalamu alaykum mbokk deglu kat yu tedd yi man la sen xarit sen dom Gibou Ngum ngi del ci wat ci suñu programme bi tuddé ko Adda ak Chussand fi ci Lamawood TV ak radio station ñu ngi leena wax né ndokalé len ko ci at mu esme di wax wa Angleterre ne sigil len digalé ci suñu badjen ba ko xamné def na lu rafet ci askan wi muy anti Eva Diagne ñu koy jalé diko mettitlu di jalé domam yi ak familem ci li nga xamné ñoko bok ak ñom muy mettit bi bépp doomi Gambia ñu ngi leena jaalé suñu badjen ñi seen yaay ñi seen mak ñi seen mam yu anti Eva Diagne de kon ci Angleterre di doomi Gambia yal nako yalla yërem te yi xéñu te yalla xaré ko ci aljana fi daws bakki déglu kat yi ñu ngi leena gërëm di leen santa ci ñi nga xamné ño rafet lu suñu liggéey bi fi ci Lamawood TV and radio services len wax ne ñu ngi delu ci waat ci émission yi nga xamne mom lañuy faral di def fi ci studio bi fi ci Norway Oslo te bu len fatte ki nga xamne mo nek ci gannaaw yef yep moy doomi Gambia bi nga xamne ñu ko xamé ci Lamine Marom moy borom yef yi parce que suma mam daan wax naan yengu yengu la ko yengal moko upp doole ken mom fakk mo yengal yef yi say ñu waxe war nañ ko delo ñukal mom mi nga xamne mo waral mbabor gi gannaaw lolu weso suñ benen programme olof bi nga xamne mom lañ mujjé wona def ñu ngi doon maggal suñ yaay yi ñom lañ jaglaloon bes bobu waye bes bi tay ñu koy jaglal ñi nga xamne ñoy nek ci walum goor ñi moy suñ baay ñi nga xamne ñoy kilifa ci kër gi lima bëgg wax ci li nga xamne mom lañuy gërëmé suñ kilifa yu goor yoyu nono moy goor tam pour nek ko ca tundi Afrika ak fepp fu way mëna ne ci aduna ci nek goor yombal parce que bes gaaw na ci biir Afrika wérit gaaw na ci biir Afrika liñ yaakar moy goor ñi ñoy amé family waye légui dem na ba nga xamné jigéen ñi tam ñi ngi jappalé goor ñi waye suñ walum papa yi ñom seen waxtu jambar lañ woon parce que amna ño xamné janguñ té ñu daan liggéeyé seen doolé di amé seen xalé yi di len jappalé di len jangalo pour ëlëk ñu mën leena yoré lolu nekk mbir mo xamné ñun wa Lamawood rafetlu nañ ko lool té motax ñu né dinañ jog ci askan wi pour dello xel yi ca na nga xamné nonu la kilifa yi déké woon mu nekk dekkin wu rafet nga xamné ñom amuñu won xajak seen pour di xalaat ne ki day suma dekkandor bi sosé la duma laalo ak mom wala suma dekkandor bi jola la duma laalo ak mom wala ki mako gen wala ki mako tane ñom niñ dekké won moy képp ko xamni dekkandor sax sonu yagge dekk ñom dañuy wax ne mbokk la nekkatu dekkandor mbokk la ñom non lañ dan waxé te non lañ ko dan gisé te lolo taxon askan wi nekkon askan wo xamni ni dafa rafet waye legi ci suñu askan wi ñu ngi dem ba nga xamne fim nekk ni ku nekk nga joxoñ sa morom soose bi naan olof bi naan pol bi naan jola bi la te ñun ñepp ci gattal yalla wax na ne ñun ñoy innamal mu'minina ikhwatun moy mu'mini yeb ben lañ ci yalla ñu bokk dekk bokk askan bokk aada bokk diine bokk ni ñuy jëfé ak ni ñuy waxé kon lak rek moñu utalé kon lolou nagn ko jëlalé comme niko suñu wajur yi jëlalé won
ca bobé ta légui li xew ci suñu jamono ji xewut won ci suñu jamono kilifa yi ñom dañ benno won muy ki sante ki nek sosé ak ki nek pol ak ki nek jola yépp ñi kal lañ won ñi nekkon ay doomi ndey ñi nekkon ay nit ño xamné mbokk lañ gisé won seen morom yi ñu daan seyante yépp ba nga xamné kenn du joxon sa morom ku nek ka nga sopp rek da ngay mëna sey ak mom ci walu wam muntu nek kon lolu nek na lo xamné ni tay ñun lolo ñu ekati pour ñu dello waat suñu bop fa ñëgé ñu né nit ki day bo démé bi xamné xamulo fa nga jëm li rafet rek ci lolu moy nga dello waat fa nga joggé ni ñi mëna défé lolu nak moy fim nek ni fek jamono bi mu ngi bëgga yaax nañ leen dello waat fa nga xamné fofu lañ nekkon fofu la wajuri nekkon di def lu rafet di wax lu rafet ñuy gor gor lu ci lolu parce que képp nit ko xamné yaang koy netali lu ñaaw xamal nga ko lu rafet yow mi nga xamné yaay nit koku yow ya tok mëna jël li nga xamné mom nga koy netali té mën nga ko rafetal lol nit waye nak yow yaay tok rek amé sa xel mo xamné ni ndaysan xel mi dafa gatt lol du ko défé nga jël ko ñaawal li nga xamné mom nga ko bëgga netali so motax tay ñu ñëw ci walu wi nga xamné moy suñu kilifa yi moy suñu kilifa bayyi baye nak pour nek goor ci kër yombul parce que yaay yor njabot gi ci walim li nga xamné moy ici da passe geek yoyu ci waxtu wowe nga xamné suñu kilifa yi ñoo daan ici da passé suñu yaay itam dañ leen daan jappalé te dañ leen daan suturalit te doylo won it liñ am te xaaliss bi barké won lool da ngay def tuti rek matal waye légui suñu jamono ji yef yi serna affaire bi doyna war lool té jigen ñi tam gatché galama bayé wuñ ko goor ni fim nek ni kon fim nek ni dinañ wax li nga xamné moy suñu bayyi ñu ko doon rafetlo jambar lañ woon suñu papa yu bari xejna amuñu woon education ñu ngi nekkon rek ci liggéey gi nga xamné moy liggéey tangat yaram gi ñi uudé lañ woon ñi nekkon sabar kat ñi nekkon tegga ñi di nek carpenter ñom dañ fonkon métier ñom dañ fonkon métier bañon nañ ko be nga xamné ñom suñ lamé jabar balañ lamé jabar ca olof ya olof demba ya dañ lay wax né da nga wara mën ñetti métier parce que xam nañ né bo mëne métier yoyu nonu di nga mëna dobeuré pour wara mëna amé sa njabot élek waye fim nekkani xalé yi légui ko né yaangi dem école mune la dedet bayina yaangi jang metier mune la dedet janguma metier kon ñooñu suma yaakar ci suma xel mu gatt dafa tuti lol pour ma mëna yaakar ni ñoom dinañ mëna amé seen jabon elek wala buñ ko amé it xitna mu nekk ci ndogalap yalla bo xamné yalla mom dara teyiko mom borom kun fa yakun ya sil jalali wal ikram lolo tax tay ñu wal len rek ci walu goor ñi ñu xamne goor day suma goro non la ko daan waxe ndeysan dem ci yalla ci mbacke jaañ yalla nako yalla yeeremti yobbu ko ci arjana yi firdaws mune goor da ngay goor goorlu jigen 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 lu ci suma xel mu gatt nak lolu lim ci djublu moy goor da ngay goor goorlu tak say tubey xamne ya wara yore ker gi jigen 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 lu xamne mo wara tok ci ker gi uf njabot gi yar len ci yoni siratal mustaqima kon képp ku nekk dafa am rôle bo xamné ni ci suñ bobé temps ci suñ walé kilifa yi dafa am lo xamné ni nonu lañ ko daan doxalé lo tax suma papa dem ci yalla ci apply ngom suma daan wax ak mom mune ma kër jigé na koy yor mune motax kër galé lañ koy oyé moy ki nga xamné moy tak galé gi galé ci olof mën nañu wax né moy bin bin mune lolou moy ki nga xamne mo yore kër gi parce que kër gi sa yo fa démé waxtu yu bari da ngay dem ñu né la borom kër gu goor gi day nekk fi waye man may soxna ma fi né moy dalal gani mo leena jox luñu lek mo koy topoto té moy sanga njabot gi di len sét sen wër gu yaram ak yenen ak yenen kon jigen ñi tam ñomit def suñu gannaaw waye tay nak goor ya ayé teku ayé wal sa momé so sun bayyi sen njambar amna suma
kilifa go xamne ni mak la ci suma bay ñu ngi koy wax ndem ci yalla ci Babacar Ngom la ko yalla yeureum mu ci waraji Touba ba mom nit ku jambar la won jambari fak tedd la won ñom seen waxtu demone nañ boma demone nañ ci fekke ne ma ngi wax rayet na tat wol wol la koy oyé suma jume nak ma ngi jéggel ci lolu so koku Babacar Ngom momu demone na bama gorgu maton la gorgu amone katan la gum de ci jul ak jogolar ya xam ak dado borom bar ngi ci gojja te jambar la wonit te ku nekkon ci diina gi la saxon ci te sonnon ci lol man Gibou Ngum mi tay di wax moma ñeuka jangal dara mo ñeuka nekk suma oustaz dima jangal ci ron garabam ga ci serakunda lolu yep ñukoy rafetlu xamne lolu yep waru gali gor ñi la ru nga xamne sa njabot dafa wara janga alquran dafa wara yaru nga tek ko ci yoni siratal mustaqima lolo tax ñun ñi nga xamne ñun ñoo amé yarini kilifa yoyé ñun day metti won na dé waye man day ci gattal waxna alhamdullilahi rabbil alamin parce que réccu mako ben bor ci yar bu metti bobu ñi ma yar tek ma ci yoni siratal mustaqima ma ngi gërëm suma kilifa gu gor gogu nonu ñom ñi nga xamne ñoma jappalé won tek ma ci yoon li tax nak ma wax suma baye ju ndaw suma magi baye joju moy dem ci yalla Babacar Ngom dafa nekkon ki nga xamne ku bax la won ci man te bëggoon ma lool suma yaram su neexutone legue legue ma sibiru way da ngay gis mune ma jibril ana jibril suma laccé day gisuma da ngay gis mu wol ma mu ngi amone ay mbiram yo xamne ay safara ak yoyu dina ma ci sanga defar ma ba nga xamne lim ci jublu rek moy mu gisat ma teggu wat ci yoon bi di dem foyi ak suma morom yi kuma don ar la dal ci gattal kuma bayiwon xel suma activité kon mang koy gëreem suma baye jojo yal nako yalla yeureum yobbu ko ci arjana yi firdaus mu ci waraji Touba ba li tax nak tay ñu ñew ci patcha gogu nga xamne moy suñu baye comme nima ko waxe won rek xejna lim joom def nañ yi nga xamne ni mo upp lolu parce que suma baye bu gor moy apply ngom mom jangutone jangam tubab mom ci metti mi nga xamne mom la don ci mom muy sabar ci lolu lama daan dundale sabar nek metti mo xamne dafa metti metti mu metti la lol nit ki nak bo gëremut doomi adama mi nga xamne mom dafa am dolem te lum def yekku ci yaramam do mu na gërem yalla sax mu gis ko parce que yalla mom du jël dolem diko doxale dafa nan kun rek moy borom kun fa yekkon dafa nan kun rek mo am lum sobe rek mo am kon doomi adama bepp doomi adama bo xamne daf lay defal muy demba muy tey dang ko war di gërem parce que yalla dafa sopp ngir mandé kon suñ bayyi ñu ngi leena gërëm ñi nga xamné déddu nañ aduna da leen yalla xarjana xare arjana suma bayyi ak bayyi keneen ak bayyi keneen na leen yalla xare arjana yobul leen ci arjana yu ko waya ci arjana yu firdaus te suñ bayyi nga xamné ño fi desit yel na leen fi yalla bayyi ak ñun suma bayyi mbokam yek ma bayu ndaw yek ak bayyi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yalna leen fi yalla bayyi te may leen wër ak wërle li tax lolu mu am solo ci askan wi moy ko ci barma daf ko waxon mu ne mak matna ba ci rew te so gisé ñun xejna liñ xam as neew ak liñu yiwal as neew moy mak ñi day dañu teggon ci yoon naxari won nañ deret lol waye bo demé be mak rek di nga xamné sen naxari deret yépp deggu moko lal deggu mo ci lalu
parce que mag ñi nekkon nañ ño xamné ni waxi wax ju ñaka fayda bëgguñ ko won wax ju féwalo mbokk nekkuton li ñoo dox wax ju jaxase ni tanit du seen mbir dañ nekkon mag ño xamné ni nekkuñ won magi mag ñu sew nekkuñ won mag ñu jaxase ni tak nit nekkon nañ mag ño xamné dañ yiw ba paré di yiwal ay wax wax jo xamne dafa yiwo di sax ñu ne la tok nonu la suñu kilifa yi nga xamne ño deddu aduna nonu lañ dekké won ak ñun kon lima bëgga ñaax mag ñi kilifa yi fi dess ñun wa gambia dama leena ñaan ngir yalla ak yonentiba ak serigne touba nañ leen nekk nit ño xamne dañ am kilifa nañ leen nekk nit ño xamne dañ am kilifa té dañ leen nek nit ño xamné dañ fonk kilifa parce que day nit ki lo xamné nekulo talibem do mëna nek serignam ku fonk di kilifa do amé dom élek wala xalé yi nga xamné ño fétu suuf ci yow duñ la fonk angalé yi dañ koy wax wat yo zaraun comme zaraun nit ki bo bëggé ñu fonk la élek tay ñi nga xamné dang leen wara fonk tek leen fi leen tek lolu moy deug parce que yalla ci bopam mo wax ne wal walidayni izanan kon suma mbokki xalé yi ñi nga xamne ñoma feto xalé ak ñi nga xamne ñoma feto mak tuti nañ leen gor gorlu ci kilifa yi nañ leen gor gorlu di leen deglu nañ leen gor gorlu di leen jox nañ leen gor gorlu di waxtaan ak ñom nañ leen gor gorlu jox leen seen cieur ba mat kilifa day nimako suma baye jangale muné kilifa doj la dom xeer la muné bu dalé ci sa kaw nga toj bo dalé ci kawam da ngay toj kon nak nit ki do am astute ca genn yaangi nek rew tubab nga né man day limay defal suma kilifa taxna be man dama wara melni di cëli cëli ci so kaw suma kilifa gogou nonu lolou ku koy def teguloko fen ba pare di nga tok ben bes di ko reccu di wax ne suma kilifa gi de deduna aduna waye tay su mënuna jog ñew dina ko defal lo xamni ni wala dina ko tek fo xamni ni sax xébon na fama ko tegon kon lolu su fekke ne ñom kilifa yoyu ñu ci aduna ak kep ko xamni ni kilifa la ci ñun parce que nit ki so fonké kilifa gi nga xamni mo la juru di nga fonk kep ko xamni tolo nak mom ci kiliftef suñ bayyi dañ nekkon ñu jambaré suñ bayyi jambar lañ won suñ bayyi jambar lañ won liggéey rek lañ xamoon nekkuñ won nit ño xamné dañ ñak métier wala dañuy dox du taxawalu wala dañuy dox di ñaanat nekkuñ won nonu jambari fakk te di lañ won ñu jambaré lañ won ñu gëm seen bop lañ won ñu doylo liñ am ak li leen yalla may lañ won nit ño xamné nit ñu tuux lañ won sonna luñ kenn ku dut sen yaram kon nak nit ñi lima leena ñaax moy ñin ñi nga xamne ño fito gune ñun wa rewi gambia niñ leen gor gor lu ñu am kilifa niñ leen gor gor lu ñu fonk kilifa yi niñ leen gor gor lu ñu magal kilifa yi nga xamne ñom lañ dekkal ñoo ñu jur te limay wax ni di duma ko ragala wax parce que dafa nek deug ñun wa banjul ñun wa gambia xalé yi lay wax ñu ngi bëgga sagané kilifa yi ñu ngi bëgga sagané jox cër kilifa ñu ko bëgga doya di lo nañ leen ñu gor gor lu fonk kilifa yi loolu lañ ñu yaré loolu lañ loolu yobbu suñu askan wi élek buñ fonké kilifa yi bu fi kilifa yi joggé xalé yi top ci gannaaw dañuy fonk buñ leen fonk dé xalé yi top suñu gannaaw dañuy fonkadi nit ki nak bo bëggé xam fi yalla toll ci yow sétal fa nga toll ci yalla bo bëggé xam ëlëk ñi nekk ndaw nekk ci sa ron niñ lay topé sétal na nga topé ñi nga xam ni ñoo la fétu mak suma baye loolu la ma daan wax munema baba mané ko naam munema dëgg bo ci nekké bu ko ragal waxal lula ci fekk rek nga xamne lolu la yalla sidda te yalla dul ci ruslo
kon nak suma mbokki xalé yi lima leena wax nañ leen fonk kilifa yi nañ leen fonk kilifa yi te nañ leen fonk kilifa yi kilifa kuko fonkadi dafa melni yalla nga fonkadi kilifa kuko fonkadi dafa melni yalla nga fonkadi yalla la ko jaklel lolou rek mo nek ci adina lo xamne ni ken mënu ko tanal bopam ken mënu ta wax ne man day man suma kilifa gu gor gi ni lay mel wala kilemay jur wala kalemay jur da ngay tok rek juddu fa nga juddo lolou ndogalap yalla la te ak nu muunta di mel ñu jël lolou fonk ko rek te yalla tax mom mi nga xamne moy aji dogal kon suñ bayyi ñom ñi nga xamne ñoy kilifa ci kër gi ñom seen waxtu suñ yaay dañ leen déggalon boy ñew dem nañ ba nga xamne waxtu wo xamne ni nijaay sax ngay oyé sa jëkkeer lolu nak xejna dina ci ñew ca kanam invite fi ñi nga xamne ñoy kilifa ñom ñu wax ñu lolu yépp lan moko waral ak lan la tekki parce que xalé la té amna yo xamne ni xamuma ko ma laaj ko mag ñi wala ma dem invité len fi ci TV bi laaj len lutax ñuy daan oyé suñu kilifa yu goor yoy ni jaay ah lolu yépp daf lay woné né rek suñu kilifa yi nga xamné ño nekkon ci waxtu woowu ñom ñu amon ciir lañ ci niñ daan défaé ak seen kilifa gu goor gi kon goor kiliftefam lolou dañ juddou fekkako kon limalena ñaax yeen jigen ñi jamono ji ngeen bal ma ak nak ci limay wax ci limalena ñaax moy fonkaleen goor ñi goor moy bayyi aduna ci nañ leen top li nga xamne moy suñu aada moy suñu ciosan li nga xamne dañ juddou fekkako so gisee ñun ñi day ñu barké suñu jamono ñu barké suñ yaay yi ñoko liggéeyoon ci suñ kër baay té nañ ko liggéeyé dafa metti légui yaangi am jëkkar bo xamné daf lay bindal mindaan yaangi am kër go xamné ni xejna ñun jigen ñi dëkk Europe ñom ñu ngi am ay machine yo xamné mo leena fotal machine yo xamné mo leena wowal am yeneen ak yeneen yo xamné ni suñ yaay yi ñom lu nekk dañ ko daan def ak loxo te taxut ñu xadi taxut ñu tay taxut ñu tayal dañ fonkon seen jëkari be nga xamne bu seen xol tangaan sax bu la sa jëkar na buguma deggat sa baat baatam du jibati wala bu borom kër gi nga xamne moy goor bu deme be yaramam bu ko tanga sax nga gis yaay ja nga xamne xejna mo nekk ci digga sax daf ko naan nijaay bal ma ax wax ja dal di fay em parce que suma bay apply ngom daf dan wax mune xulo day ñaara ko yore mune kiy wax ak kiy tontu waye su fekke na ci jëkkar da fay wax yow tontu wulo nga nan ko jéggal ba wax ji day fokk naane bu yagge mom dafa fekk mu nekk jëkkar jo xamne rek xejna dafa melni jibu ngom doy war lool kon limay wax moy jëkkar muy goor dafa am cër ci kër te cëram moy kaddom te kaddom kat bari wut bayil nga bayi defal nga def lolou la am ci kërëm bul dem togal nga tok demal nga dem kon limay ñaax suma jigen ñi ma ngi jéggalu nak ci sumay wax yene suñu kilifa ngeen yena jur lepp luy yëngu ci adina ci kon magal len rek moñu war way dafa am ciir bo xamni ni goor ak mom ci kërëm te goorit dafa melni rek xalé boko naxé rek lepp lu mu am yaay borom way légui da ngay gis ko xamné da fay xulo ya borom kërëm nga fekke xulo ba ka deg lamagne jigen ja mu dem kaw
besut lamiñu goor ga du ko defé ciow li nekkur be xejna goor gogu nonu moy nek ki nga xamné da fay wacce batam pour bañ jabot gi deglu ko wala mu bañ dekkandori deg ko wala mu baña xejamal waxja be nga xamné mom da fay nopi bayyi ku jigen ka muy wax waxja kon mbokk yi nañ len set ci suñ kilifa yi nga xamné moy suñ royu kay jaan kat lamu don ci bayja matta day daf ci wara bok su fekke ne dañ juddo fenn wara mel noné nit ki tam degg na way kat diko wax ni nit ku nek rek da nga wara nurok li ngay wote kon suñ mbokk deklu kat yu tedd yi ñu leena gërem di len sante di len wax ne day ñu ngi bekk lool ci ñi nga xamne ñoy rafetal suñ liggey fi ci Lamawood TV and Radio Services wassalam.